ñaanal suñu way daw lay yàlla ñu ngi fii nag Géejawaay bébé buy jigéen toogal mu bokk si ñu am ay ndaw tëgg ko ñu ci benn Amar Salim ci biir baax mu nekk le 3 si arène nationale muy surna boo xam ne ñëpp ko soxla ñëpp koy waajal ñëpp ko namm ndax xale yi dañoo ñëw rek ànd ak ambiance mais dañoo boole xale yi ak ambiance ñu bàyyi ko mu nuyu ñu waxtaan ñu bégalante waaye Serigne Khadim Kane buñ ko fàtte le grand marabout di nit ku baax di nit ku social bokk ci ñun tamit de site internet yëpp di ko béggee di ko ziar ak tamit noonu lañ koy defee rek di ko béggee moom tamit di ko ziar di ko jox mu nuyoo rek après ñu continuer.
mu dam man si atlet laa maanaam si mbéyam man naka la ñu doon mu daal su bëree man ko kaay jàpp mu daal maanaam bu bëree nga jàpp ko daan jàppal ba mu jàpp bu xeexee nga dóor ko mu daan bu fekkee nga dugg lam ji de léegi dàq mbër mi ba ca saako ya nga pat mu dëgg daa am gis naa ko ñaari yoon samedi ak dimanche dàq ko ba ca saako ya nga war ndey mu dëgg daaxel ndax mën nañ ko jeexaat i ah walaay aadama sax maso non non lamb moo gën a kaa jël xaalis non soxna si jiw yi ngay liggéey mooy koo bàyyi def defar su nekk doo def dara loolu liggéey war nañu ko mbaa daal di defar balaa caa da ngay vidéo rek ko def lu am sa fay te lamb su ma sant sa am jàppale foo suuf dafay génn parce que booy def lu bëri si ëpp lu doon ëpp lu ma sañ-sañ am nga sañ-sañ ci biir kon la may xoolal am nga sañ-sañ maanaam man ko jàppale ko jàppale bi comme ça non comme yaa ngi ko baax kon loolu yëpp si biir laa yem parce que man li may bàyyi ñu def lamb dama am lu booy am boole yëpp dem ci yeneen gars yi jàppale non su manqué sa Sénégal la su joxul dara si la am na doomu sax taw ma nekk taw ma defar lépp ma sama lam daal seen gars yi ñu daal di jàppale mais ñu jàppale ay mbir yu ndaw ñu leen xoolee petit mbir yu ndaw ba tax yéen tey damay jàpp ne am na mbir yu mag ngeen nekk wala écrit bi ngeen nekk mbir yu leen fa ci yor lu dul ci war leen a mën a jàpp kon lan mooy seen problème non ku jàpp ko ci bët ndaw soo bëgg ndaw kenn mais donc ñoo koy def naa def aw ma benn du ma soxla boo ko aw ma kenn tànn yàlla xale ba su wóoree mais ñun jàpp na ko baax su ma amee ko baax ma defal sama produit même bu ma ko da koy wane ko bëri naa ko ci am naa ko baax vraiment baax na sama ko fépp mu def ko def ko ñaan yàlla mu teg moom jàpp parce que moom ko bokk na ko war a ñëw dellu si waat boobu moom sama seen bay bi làmbaay ñu ne kii xale ko war a ñëw mu tëj bokk parce que si moo si tëdd moom moo si tëdd si fi nekk sama seen moo si tëdd mais dafa la ñëw dañu ñëpp ku bokk si laaw def naa ba xam nga bu la sax waa ji nga jël sama takk waa ji leen daal la xam naa mooy jóg nga xam ne ci am na ko baax am naa ko baax mën na ko waay non parce que surtout benn benn dañu nekk si biir ay tàgg à toi c'est une nouvelle lamb kenn ko foo amee da lay xew suba kenn xam nga xam nga xamul boo yéen saa yu wax dëgg laa xamul tey yow si côté loolu lay wax ànd ak liggéey après lamb dañuy comprendre comme maanaam suñu la benn tàgg moment boobu la ñuy xam lamb xamaguñ ma te si lamb yi nga bëgg a wane sa bopp lamb xamaguñ ma lamb moo tax ma ne ndax ci lamb yi nga bëgg a wane sa bopp ak yeneen lamb kon man su ma la déggee dafa mel ni combat bi da nga koo bëri ba pare. non bëri ma woon maa xam ne mu war a bëri nekk boo jóg booy gis activité boobu lan moo waral activité bi jël sa avance.
bët bi def si la magal ndam nag ci loxo yàlla day ñaan yàlla rek yàlla ba ñu def mais lépp ci bët expliqué magal mais moom ci ay waxam dama bëgg rek xam nga ñu ci comme loolu maanaam ñu la cër bi nga boo déggee seen wax mbër mee koy wax wala supporter yi moom mbër day wax moo leen di avance xam naa nag boo xam li nga wax loolu moom moo ko xam waaw mais bu duggee man ko ci géew nga xam ne sa am na ko bari duggee ci géew bi nga xam ne am na ko kon mën nañoo xaar lamb jooju mu nekk combat boo xam ne mooy combat de nommé ci année nga benn waa day benn waxtaan su taxee sa ay bokk suñu bopp taxee la bëri ay bokk suñu bopp bu ñëwee pour que bu ko tax a tuddee ko man ci bëri ñëw bu bëri da nga yombalal pour nga ñëw ci contact ma yombalal nga ne tey bu ma laalee ñu amul def tey boo génn si mbedd soo fekk da nga def bu dee alal da ngay def nga génn ci biir wala mu jaar boo dee jaaxul loolu ñeent ma jaaxul sama supporter ak sama supporter nga xam ne pour premier somme sax non même ba du ma jaaxal si kon maanaam pare nga pour tenir ko ci suuf ndax sa grand combat ngeen di am ci nekk di examen maanaam examen la da ngay dagg d'office pare nga maanaam ma sori maanaam dana ko jëlee ci salaire dégg nga nee na bu ko jaralee benn jaroon na loo am loo ko yaay waaw man kay laaj diggante bi moo kooma tool yi bëri woon mu ñëw def différence pour man niveau waroon naa mën a gën a yéeg fii quoi mais dafa wàccaat mayaat nu ñu koy waxatee sax booy jóg sens mais combat bi tey lan la jaral tey loolu bu koy neex bu koy naqari may toog rek si laaj ci lamb ji nga demee nii may toog bu koy neex bu koy naqari lenn ñu boole ma boole ma jox ma trois adversaire bu yàqu bu proposé ba bañ a toog ba dox mu jëm mais lamb ji nekk woon maa ngi waa jàmm gën waaw maa ngi ñoom loolu jàmm waaw maa ngi ñoom loolu fan lamb ji yàqu dara day taxaw di laaj ci man dégg nga loo damay bëgg su ma bëree fii damay bëree fekk yéen yaraat bi jàmm man fépp laa bëgg man waa ji lay def baat acca sant ak gërëm ñu lay jàppale ci combat bi ndax foog naa li desati ci bëri entraînement yi moom fi toll foog naa ay séance ci des ndax la gën a waar presque tey bu ñu la kat looy wax ñi nga xam ne ñu nekk ci war a jàpp Saliou li nga xamante ni ñooy politique
loolu laa lay jox loo waaj doyut yàgg say mbokk wàññil ko xam ndax loo waaj di liggéey Omar Saliou bu baax a baax muy xale boo xam ne bu ñëwee ci làmb yàggul waaye liñ naan ko yokkul dangaa wàññi ca daa yokk macha allah Omar Saliou doomu yaayu jibi baaxul borom tayif karo ñi nga xam ne karo yu ko jaayul baaxul nee naa la yéen da ngeen a gën te da ngeen di gën acca làmba ngi noonu rek bu baaxee rek sama gaay